أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته باكي سنين سلم باكي رضي الله باكي طالبي مانجي لنزيار بو باها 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 دلي نيانا لكي ويرو رجاء Yalla Serigne Touba ci Bakke Serigne Fallou defanañu nuru dara yi ni dolañu tawfiha tay ziar te yépp lañuy yaakar rek Yalla Serigne Touba defan lu mu gëna gaaw ndax ñun ñepp alalu Serigne Touba la té wéru rajabi moy wéru Serigne Fallou dama bëgg ngi jëmm Serigne Fallou ak soppi Serigne Fallou ñaanal leen bu baaxa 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 baax défal leen seen sante dolé leen seen tawfiix ubbila seen buntu wërsekk ndax ma ngi soñi mbokki talibi yi nek biti rew mi ma ngi len di xamal wañalen seen bëgg bëgg wañalen seen bëgg bëgg wañalen seen bëgg bëgg ndax tukki da fay metti nek biti rew mi fukki at ñaar fukki at kenn xamul moy lu mi tollu dikoy dajale di dajale di dajal te doyulu na yem ci seen mbir rek na yem ci seen mbir rek ndax tukki biti rew mi da fay metti da ngay nek fofu di liggey da nga andale ku liggey ku moy yalla kuy saga yalla ku gamul dara ci yalla te ñun xamañu ñun dañu fess del ci bëgg yalla gam yalla nañu moytu yu bare ndax Serigne Touba mom xañul kenn dara ñun ñepp la lu Serigne Touba la ñun ñepp ay soldaru Serigne Mbamba la nañu yem ci mom rek ñibi ci jonna lu jot jonna ndax fofu da fay metti wa deug yalla metti na lool te Barke Serigne Touba ila Touba Touba no stress mangi am ay affaire yi ay febar yu bare Barke Serigne Touba ba ma kasse ñu dugg Senegal sama ay febar yu bari dem na sama stress ndax bitrem da la stress yu bari da ngay dugg ci bar yi dugg ci café fo nan café du lay nuyu du lay falé wax yi ñaaw ken xam lu may tollu da nga liggéey kuy bokal liggéey rek dañuy wax lu xawa doy war muno netti ndax da lol da fay dawor yaram way ma len di soñé ginaaw soño sama bop ma len di soñé ndax bëgg du jeex bëgg du jeex yen wañu seen bëgg rek worna seen mbamba bayina sama liggéey biti réew mi bayina ko de sama liggéey bayina sama retraite bayina sama lepp top seen mbamba rek gem ci seen mbamba rek yem ci seen mbamba rek wurna Serigne Touba fu mu tollu septembre ba legi mangi fi mangi dundu daru salam mangi ci jamm bu ken jaxle bu ken dar fi mo op lu xewli fi mo op wursuk fi mo op man fi mo op lepp mingi fi waxuma fi Senegal fi ila Touba lepp mi ngi fofu rek magi jégula di jégal di balu ak bu baaxa baax magi ñaanal di lay ñaanal le tawfiha tayzir yalla sey mamba defa ñu nodo day reey ni ñana ay milliards Serigne Fallou ci wéru raja ku ci bëgg faas na faas
li jëm seen mamba rek lolé mëna yémalé di ñaan tamit ñu khalifa yi seen sidi maftar yalla fi yag té wër di ñaan seen bass abdou khari di ñaan mourid sa deex seen muntaha baziro boku arroyu kayla suñu royu kayla ñom suñu navigateur la dañu xam fuñu dugg dañu xam fuñu wara jëm té ñom seen mamba kess lañu dundo seen mamba kess lañu nek té bolu ñu dara seen abdou rahman bu daru muslimi ngi fi seen amzatu mi ngi fi yenen khalifa ñepp mi ngi fi rek suñu khalifa yepp mi ngi fi amna ñu bari ñaan nañu tukki té xamuñu lañu nek ci biti réwmi xamuñu jéfé jéfé ak lolu nañu nek fi yalla xañul kenn ci wërsek yalla xañul kenn ñi modi nek fofu yeen nek yag biti réwmi am leen seen kër mi ngi fi ñen dak dépasse 15 ñen dak yeen ñibi ci waxu jonna lu jotna lu ñorna yeen ñu rek ñen ñibi ci ak jam endale xewli biti réwmi endale ko fi ndax fi mo mu gëna saxan mu gëna lepp mu gëna tawfiix dundu mu neex daño dundu daro salam bakki seigne salim bakki lolé mëna yéma la yeen ma ngi ñaanal bu baax ci bakki ku tedd gi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bakki seigne mbamba.